Asalaamaaleykum sama gars, j'espère que vous allez bien. Président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye joxar dina ay ministre am ne leen na ngeen góorgóorlu ba irréprochable maanaam kenn mën leen a gën a bañ a gàkkal ci dara na ngeen góorgóorlu ba fàttaliku sacrifice yi sénégalais yi def ngir ñu jot ci nguur gi bu ngeen wéetee ci seeni bureau te nit ku fi dof-doflu ba dugg ci naka sudul noonu booy nërmeelu yow képp yaa cay nërmeelu bu ngeen di farante it na nekk dëgg na ko lal li ñu naan projet bi tey lañ koy présenté kon foofa ca Sicap bu Diamniadio Sénégal Vision 2050 waaye journal bi di lii quotidien nee na projet boobu existé wul waa nee na waaju tudd Victor Ndiaye ca réew Baobab la gisanteeg président Diomaye jox ko kon li ñu nar a présenté tey lii la journal bi bind waaw parti démocratique sénégalais PDS ñoom dafa am ku jël seen signature leader di maître Abdoulaye Wade di ci def lu ko neex dinañ porter plainte pour faux et usage de faux tey ñaan ministre de l'intérieur mu retirer fiche bañ ko jox pour élection législative yi waa APR nee nañ président Macky Sall day ñëw loolu moo tiitloo Diomaye ak Sonko ginnaaw bu ñu leen yàkkee ay musiba toftal ci Mimi Touré lu nekk lañ ko wax waaw moom président Macky Sall digganteem ak Amadou Ba nan la nar a mujjee armée bi taal nañ lu war a tolloog 50 hectares ci ay toolu yàmba ca Sindia Casamance waaw ña nekkoon ci armée bi nag defoon don de soi pour la patrie bu mujj ci jëlee ay laago ay invalide lañ ci seen campagne de solidarité bi ñu nekk ca Semgaba Sonko ba mu fa jëlee kàddu nee na leen dinañ leen gën a wekk ci seen ay pension ci seen ay faju même ay dëkkuwaay sax dig na leen ko waaw musiba foofa ca diggante Bakel ak Kidira ak Kanel ndox ma fleuve Sénégal nangu na ay kër nangu na ay tool ñooñu jaaxle nañ lool yàlla ñu yàlla may kenn dal ak jàmm fàtte na Elimane Ndiaye ca entraînement wu Lions yi tey foofa ca Malawi gisuñ ko fa ndax dina ñëw déet